xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ca biir tribunal bu grande instance bu Mbour amaloon nañ fa aku procès wu dëmm coow loolee nu mu demee moom mooy que ne fukk ak juróomi étudiant ginnaaw ba seen beneen naataangu étudiant feebaree woon feebar bu gaaw ba noppi daal di génn àdduna ñooñee dañoo jëloon mbir mi daal di koy jiiñ benn maire bi nga xam ne ci koñ ga la nekkoon ba daal di dem ci buntu kër ga tàmbale bëggoon koo taal ba noppi di ko doon def ay menaces de mort li ni mel nag moom moo sababoon fukk ak juróom benn étudiant yooyee ñu jàppoon leen daal di leen di tëj ci kaso ba. démb nag lañ daan amal procès daal di koy jëmale ci fukk ak juróomi étudiant yooyee si li ni mel fukk ak juróomi étudiant yooyee kàddu yi ñu doon yëkkati lañ daal di yëkkatiwaat ci biir tribunal bi daal di dëggal seen bopp daal di wax que ne maire boobee akub dëmm la te ñoom kenn waru leen a téye waaye maire bi lañ war a daal di téye daal di koy tëj ci kaso bi ndax moom moo daal di lekk seen beneen frère étudiant li ni mel nag daal di nay sabab juge bi nga xam ne moom moo leen di àtte daal di leen di xamal que ne kookee lu mu nekk akub pauvre rek moom moo sabab ñu daal di koy jiñ akub dëmm ndax ne ci réewu Sénégal kenn mësu fee gis akub maire bu màgget bu famem am xaalis bu bëri ñu daal di koy jiñ akub dëmm donc ne étudiants yooyu jàng nañ waaye ne xamul fan la ñuy utiliser seen niveau intellectuel juge bi tamit daal dina leen di xamal que ne verdict bi dina ko daal di joxe si le 30 avril daal di nekk ci mois bu ñu daal di nekk ne ci bés boobee dina leen daal di xamal yan daan la yoonu réewu Sénégal nam ma daal di jël daal di koy teg seen ndodd. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.